sunu waxtaanu tey nag niñ ko waxe woon dafa jëm ci ay pàcc yu fasantikoo bi ci jiitu mooy dañuy waxtaan ci naka la nit di def ba bu bëggee njaboot yàlla may ko wan yoon la mën a jaar ci xam-xam wan yoon la mën a jaar ci wàllu science wan yoon la mën a jaar ci faju ba loola jàppandi bi ci topp mooy jigéen ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu régal gis deret benn ñu koy gis muy metti wa ilaa muy dagg-daggee wala mu ñàkk normal ak ñi nga xam ne ñaareel buy waxtu wu ñuy am doom dañ leen di opérer ndax ay jafe-jafe wala ñu am doom jafe leen ak ñi nga xam ne bu ñu yoree njaboot ga dañuy bari ay ràgg bari ay wérédu yéen di dal yooye mooy yi nga xam ne moom lañu bëgg waxtaane ak yeneen yu ci topp yu bari ñaan tamit ñëpp teewlu ko te man koo jottalee ndax liñ ci waxtaane lépp xam-xam la te dara du ci génn xam-xam ñuy ñaan tamit mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi ku ci dugg rek mu tëj micro ba ñu def tamhid bi ba noppi incha allah ku ci am ay laaj tamit te man koo laaj su yàlla dogalee ñu man koo tontu daañu ko tontu ñu ñaan tamit koo xam ne mën nga ñoo toppal commentaire yi ci mbokk yi ne ci kaw di ñu ko fàttali commentaire yi nga xam ne dañ koy bind incha allah ba waxtaan wi mën a mel niñ ko bëggee. fas yéene fee nekk tamit di waxtaan ak yéen ba keroog 17 heures di jot waxtaan wi fii ñu koy tàmbalee xam naa ñuy ñaan rek ku dugg mu mën a tëj micro am tuuti bañ def tamhid bi fekkee ñu ngi may dégg. kon waxtaane fi ñu koy tàmbalee ci wàllu amum doom soxna yi nga xam dañoo sëy lu yàgg te yàlla mayu leen njaboot wala góor ñi yor soxna te bëgg ak njaboot foofu tamit dafa am lu fa xam-xam jàngale xam-xam su ma ko waxee mooy alquran ak waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne science découvrir na ko mooy génne na ko ci wàtt googu liñ ci waxtaane lépp tamit lu wér la loo xam ne ko topp te defee ko ni ñu la ko waxee sunu borom moom li ñuy wax rek ku baax la bind nit ñi bëgg leen a teral ak bëgg leen moo tax mu bind leen almahabbatul xaama yàlla du bind dara lu mu bëggut te lu mu bëgg lu ne dana la jaarale yoon wi nga xam ne boo ci jaaree am jàmmi àdduna waaye boo ci jaaree am jàmmi alaxira yàlla sàkkul kenn pour mbugal ko dafa sàkk ñëpp pour ñu nekk ci lu baax am lu baax indi leen àdduna muy kërug nattu mu def fi moyens yi doomu aadama soxla yëpp pour ñu war ko mën a jëfandikoo ci wàllu amum doom jafe-jafe bi lu yaatu la est-ce que yor soxna at ñaari at ñetti at juróomi at fukki at ñaar fukki at du am njaboot ñàkk amul njaboot googu nag am na ci loo xam dafa tege ci wàllu faju ci garab yi am ci loo xam ne du ci wàllu garab yi ci wàllu science la yooyu tamit dafa mat nit ñi di ko bàyyi xel am ci loo xam dafa topp programme bu baaxut maanaam dañ ko tëral programme boo xam ne xam-xam na koo dàq te loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi incha allah bi ci jiitu mooy ci waxtaan woowu ginnaaw bi nu santee sunu borom mi ñu may kattan ak tawfeex ba ñu teew fii di seere ak màggam ne amul benn buur bu dul moom te mbindeef yépp lottu nañ ci jot jëmmam ja ci xalaat mbaa ci gis comme noonu ko yonent bi jàngalee kullu ma yutasawwaru fil ashaani fa subhanahu wa taala bi xilaafi lépp lu sa xel mën a jàpp wala xel man koo takk wala nga mën koo imaginer ci jëmmi sunu borom de yàlla wuute na ak loola yàlla xel du ko dab bët du ko dab waaw dara tamit féetewu ko kaw dara féetewu ko suuf maanaam nekkul ci kaw dara nekkul ci ron dara nekkul ci peggu dara te lépp nekkandoo fa moom yàlla yonenteem bii mu yónni muy sayidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko ci jaam ñëpp ñuy seere yonente kooku mu nekk bashiran wa nashiran nekk yërmaane ci mbindeef yépp yàlla jox ko téere boo xam ne
leeral na lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf ci mulku ak malakut ba mu leer nañ ni réaction yi doomu aadama yi def yépp alquran leeral na ko bàyyiwul dara maa faratnaa fil kitaab min shay summa ila rabbihim yuhsarun alquran bàyyiwul dara lépp loo ci gisut yaa ko jàngut waaye lépp nekk ci alquran àdduna bi nit mënu fee def lenn lu nekkul ci biir alquran ci kon lépp dafa matale di ñaan sunu borom mu defal ñu jàmm ñun ñëpp te fecc sunu làmmiñ ba liñ bëgg a leeral ñu mën koo leeral ci biir loolu wàllu amum doom dafa am benn jafe-jafe boo xam ne dañ ko ci dugal li ko ci dugal mooy tubaab bi mooy joxuñu aw yoon woo xam ne yoon woo buñ fiy jaar nit ñi amee doom ci suñ réew yi dafay yeex wala boog sax mu manqué ndax lan éliminer lu bari ci population Afrique maanaam africain bi muy Afrique yépp nag loolu bokk nañu mooy programme bi ñu joxe ci jigéen bu seetee kañ lañ war a mën a sëy ak moom loolu dëppwul ak xam-xam ma fàttaliku ñu bari loolu mu leen tardeel programme bi ñu leen jox ci hôpital yi ci wàllu jigéen bu seetee kañ ngay sëy ak moom pour mu am doom programme boobu dafa dàqu ci xam-xam ci alxuraan dàqu ci science sunu borom moom la mu jàngale woon mooy jigéen saa bu setee ci réegal mën nañoo sëy ak moom te foofu mu setee ci réegal foofu la gën a mën a amee doom mooy tay la set jeex na bu setee ba am benn fan bi ci topp ñaari fan bi ci topp ñetti fan bi ci topp foofu la gën a mën a jëlee ëmb te loolu mooy li yàlla saxal mooy li sunna saxal mooy li science saxal waxuma nag programme boo xam ne dañu ko jox ñun africain yi ñu di ko topp mu di ñu gaañ te duñ ko yëg jigéen day gis régalam di ko gis ba tey mu jeex mu set waxtu wu setee rek fan bi ci njëkk ak ba ko ñaareel ak ba ko ñetteel foofu am na 1000 chance pour bu sëyee am doom waaye bàyyi ba même ay fukki fan ak ñeent ak nangam programme yooyu ñu joxe woon yooyu moom dàqu na ci xam-xam ndax yàlla moom la mu jàngale woon mooy fa izaa tataharna fa'tuuhunna min haysu amarakumullah inna allaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhirin nisaa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa xaddimu li anfusikum loolu la yàlla jàngale woon mu ne bu jigéen ñi setee rek sëy leen ak ñoom foofu amul espace parce que xarfu fa fu mu dugg mu baasharatan la amul néggandiku loola tubaab yi jàng nañ ko bu baax xam nañu suñu bàyyee programme boobu ci nit ñi li ñu jur day bari te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen di fexee amul njaboot ndax damay ëppalante xeet yi ëllëg yamal xeam jàngal ñu programme alquran ñëw jàngale ko sallallahu alayhi wasallam firi ko tubaab yi jàng ko ñoom tamit daan ñu wutal programme ñu tekki programme ba jël programme tubaab yi baaxul déedéet jigéen fi mu setale ki bëgg doom yor soxna dafay laaj mu xam programme fu soxnaam sete ci régal rek te itam néegu sëy yi nit ñi ki yor soxna dafa war a déggoo ak soxnaam ci lu bari wet dañ ko war a waxtaane amul luñ fi war a nëbb waaw amul parce que foofu ay secret amu fa dañoo war a waxtaan wér lépp lu leen di may ak njaboot wan yoon la ñuy jaar bu ñu amee njaboot wan yoon lañ koy yare soxna nawle la bu la yàlla jox jël responsabilité bi teg ko ci sa loxo responsabilité boobu lu ca manqué danga ko lay ak moom bala ngay jéggi siraat muy lu leer moo tax nit ki buy wut soxna dafa am ay sart yu ko lislaam sartal yoo xam da koy teg ci ndoddam bokk na ca mooy danga ko war a protéger bi dafa war a maanaam ni ñu ko war a aaree dafa war a tàmbalee ci jëmmam ba lépp loo mën a aar lu ko taq dundal bi moo tax bañ na ko ba lislaam day topp étape par étape soxna si nga yor sax ni nga ko war a dundalee dañuy xool jigéen ñi mu dëkkal ci koñ bi mu dëkk dund ba ñuy dund bu ci sa kàttan àggee war na la lu ci manqué bala ngaa jéggi siraat danga ko fay foofu nag duñ fa fayee xaalis duñ fa fayee dara ay yiw yu baax la ñuy fayee ab dundam dañu xool ñi mu dëkkal koddaayam dañu xool ñi mu dëkkal bu ci sa kàttan àggee war na la bu ci agut wàcc na la l'islam tam mi la ko may daf lay xamal ne waroo ko teg yenn coono yi nga xam ne mënu ko ñàkk tegoo ngir ne yaa ko yilif te ci bàyyi xel loolu nga fekk ci boppam dem na ca ba ci soxna sa boo ko saagaa ndey
bu demee ci yoon dañuy tas sëy bi te ne xoolal suñu jamono tey ji waxuma la saaga day waaye ay baat yu ñaaw yu weesu limite weesu waloor weesu fullaak fay da ngay dégg ci diggante biir kër yi muy lu yàqu ay baat yoo xam ne lépp négatif la da nga xëy soo ba ngoon jot di dégg ay baat yoo xam ne lépp négatif la loolu mu dëkk ci nit ñi njaboot gi juddu di gën a am problème kon nit ki buñ ko joxee soxna waxtaan wi war seen diggante foofu amul mbóot dañ ko war di jël di ko waxtaanee ki yor soxna bëgg mu am njaboot dafa am étape yu ngeen di jaar étape bi ci njëkk mooy da ngeen ko war di waxtaane moo tax ñuy sàkku ci xeetu vidéo yi ñu def yëpp ñi koy déglu di ko bàyyi xel ci wet googu parce que mooy tax xam-xam bi mën a réagir mën a njariñ yi mën a feeñ da nga yor soxna nga bëgg njaboot ngeen sëy lu yàgg amul leen doom wala sëyeegu leen lu yàgg sax nga bëgg ko jigéen gi bëgg ko da ngeen koy waxtaane jigéen tamit pour mu mën a am doom dafa am foo xam ne tàngooru yaramam fa lay yegg énergie bi loolu door a mën a am énergie boobu dafa war mu di ko observer loolu kañ lay yokk ko yéeg mooy waxtu wuy door a noppi ci régal jigéen gi war na saytu yaram ndax énergie yaramam yéeg na loolu dafa am lu koy joxe parce que énergie mooy tax doom mën a am muy ci góor gi muy ci jigéen ñi bañ ne ko ba góor gi sax man yu muy génne du nekk lu sedd dafa am ay énergie bu muy am na fu muy yegg ci ak nugg jigéen gi tamit pour ndox yaramam organes yi activé taxaw jodd butitum jurukaay gi mën a ubbeeku dafay am fu énergie bi àgg ci moom énergie boobu nag waxtu wuy door a set ci régal day maanaam day activé kon war na koy observer bu dee yor na ay xoolukaay baax na bu dee yor na ay xoolukaay mën na koo xool ci yaramam waxtu bu setee ci régal saa bu yëgee aw tàngoor ci biir yaramam na xam ne énergie baa ngi fonctionné foofu bu ci moog borom kër bu ci sëyee dañuy am doom te li ci ëpp tamit doom ju góor la ñu am parce que ndoxum góor dafa am ñaari walax njaan képp la muy chromosome X ak chromosome Y muy Y ñaar yooyu la am jigéen moom moo am X te góor buy sëy yaram wi yëpp nga xam ne fu ne la walax njaan yi di jóge comme ni ko yàlla nettali waxe science dem génne ko lu ma 250 millions walax njaan ay fepp ndox di jóge ci yaram wi di wàcc ñaar fukki millions yi ñooy génn ñaar fukki millions yi di génn benn la ci yàlla yi tànn wala ñaar bu bëggee mu nekk ay seex wala ñett wala lu mu ci bëgg a tànn li ëpp ci yaram yi dafay des loola moom la lislaam di jàngale ci wane ne doomu aadama ñi ngi ko bind ci am yaxanit min sulaat min ma in mahinin ndax li doon ñëw lépp ak siwut lu bari dafa des ci yaram bi yaram itam li ci génn jañu ñaar yoon puus génn puusaat génn buñ ko xaymaa ci buñ ko xoolee secteurs yi toll na ci ñaar fukki million te ñaari walax njaan rek ñoo ciy dëgg muy walax njaan bu góor ak walax njaan bu jigéen moo tax léegi ne walax njaan yooyu nag góor gi mën na am lu tax walax njaan yooyu maanaam du ñëw wala walax njaan yooyu faatu ci yoon wi wala ndox mi formé wut ba tax walax njaan yi mënta am loolu am na ay feebar yu koy waral waaye am na yeneen yu koy joxe yooyu tam danañ ci indi ay leer ba mu leer ci bopp nit ñi incha allah ñaari walax njaan yooyu bu ñu génnee ci góor gi bu góor bi mooy jiitu mooy walax njaan I bi mooy jiitu chromosome I moom mooy jiitu chromosome X topp ci léegi bu ñu agsee nag fekk na jigéen gi yaramam amul activation bi war énergie bi amul fu mu àgg pour fi nen bi war a dugg nga xam ne fi la war a boofu ubbi ko wut buñ toogee tuuti walax njaan góor moom mënut a xaar lu yàgg moom mooy njëkk a faatu walax njaan wu jigéen wi topp ci moom tam bu xaaree ab diir ubbi ko day faatu moo tax nag léegi yaramu jigéen bu activé nag su walax njaan góor ñëwee day teel a dugg bu ñëwee mu ubbi ko rek mu dugg mu am doom ju góor bu fekkee dafa xaw a yéex a ubbi ko tuuti sente walax njaan góor wi dee te bi mu ubbi ko walax njaan jigéen la fekk walax njaan jigéen daal di dugg moo tax lii tax góor maanaam góor mën a am jigéen mën a am loolu ci góor rek moo ko am jigéen moom X la am ñu bari bu ñu yoree soxna bu amee ay doom jigéen yu bari dañ koy teg toor bi fekk na loolu ci góor gi la góor gi moo am ñaari walax njaan bu góor ak walax njaan bu jigéen ñu koy tuddee chromosome X chromosome Y jigéen X la am bu walax njaanu góor gi ñëwee nekk X fekk si X jigéen gi mooy walax njaanu
bu jigéenu góor gi bu ñëwee fekk si walax njaanu jigéen gi muy jigéen ni moom jigéen gi jigéen lay ëmb bu fekkee walax njaanu góor gi dafa ñëw mooy di chromosome moo génn ñëw fekk si walax njaanu jigéen gi muy x jigéen gi góor lay ëmb ñii ne ko yàlla programme ba mu jeex kon ndoxum góor li muy bari ak nu mën a toll ñaari walax njaan la am jigéen moom benn la am muy x rek la am amul y góor moo am i ak x moo tax soo yoree soxna mooy am ay njabootu jigéen lu ca jigéen nga de ci yow la sa ndox moo am x yooyu nag ak i yooyu tamit dafa am luy tax mu bari ci yaram góor ak mu néew ci doole loolu tamit bu ñu ko waxtaanee mayee danañ ci dugg incha allahu taala nañ ko bàyyi xel léegi nag jigéen gi lan mooy tax yaramam mën a activé ba tax mu teel a ubbeeku fi walax njaan war a dugg mu teel a ubbeeku mooy bu yaram wi ay énergie bi accès énergie nit fan la yem doomu aadama tàngooru yaramam mi ngi bi ci gën mooy 37,8 kon jigéen bu gisee régal ba laab ba noppi fan bu njëkk bi nay xool boppam na koy observé moom borom këram suñ koy observé bu gisee ne tàngooru yaramam weesu na 37,8 dem na 38,7 ba lu gën a yéeg nga xam ne yaramam activé na foofu bu fiy sëy bu fekkee góor gu amul benn tawat fokk dañuy am ak njaboot parce que yàlla newul ci yii nit ñi nekk moom saa boo tegee ci xam-xam tegee ci lim jàngale tegee ci lim rëdd tegee ci sart yim tegee lenn lu lay teree am la muy mayee amul mais nag boo tegee condition yooyu du sotti léegi jigéen gi fan la yaram di gën a gaaw a activé mooy buy door a set ci régal fan bu njëkk bi 2 fan 3 fan parce que dafa am lu ñuy tuddee tamit maanaam taaxatu sumt mooy énergie silence lu jar a bàyyi xel la yàlla am na ñu may doom te ci énergie boobu rek la ko jaar loolu tamit mooy li ma wax dañ ko war di waxtaane nit bu yoree soxnaam ñu am luñ bëgg te amul buñ toogee waxtaane ko seet la xam-xam jàngale ñu def ko lenn lu leen koy teree may du am Chakariya ba ko yàlla bëggee may doom ba mu toogee ba màgget bopp bi weex tàll ak bi jaaw kaaf haa yaa ayn saad zikru rahmat rabbika abduhu Zakariya isnaada rabbuhu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahanna al-azmu minni wastahala ra'su sayban walam akun biduhaa'ika rabbi saqiya wa inni xiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imraati haaqiran fahab li min ladunka waliya yarsuni wa yarsu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya sunu borom ne ko yaa Zakariya inna nubashshiruka bi ghulaamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya yàlla man màgget naa sama bopp ak weex tàll ak bi jaaw te ëm ma doom ma bëgg nga may ma ko ndax man maa wuutu sama ginnaaw man maa dond man a yor ndono li man koo doxal waaw man koo doxal may ma doom ndax fi ma toll su ma fi jógee man koo doxal ndax te itam sama soxna si dafa màgget ndax man maa ngi ci 95 ans parce que sama soxna ci ñu ngi toll ci 85 li gën a bari ci waxi mu arixoone yi kon ay mag lañ woon weex tàll ak bi jaaw wasaalu ra'su sayban te man xam naa ne yow soxoroo ku mën a maye nga waaw waaye sama soxna si dafa jor ngeelu mooy mënta am doom ndax booba romb na juróom-ñetti fukk ma bëgg na nga may ma doom ndax mu man maa doon su ma fi jógee mën a garje li ma yoroon waaw yarsuni wa yarsu min aali Yaquba la Yaquba yoroon ak li ma yor man koo garde sama ginnaaw man koo doxal waaw yàlla na ko danaa la may doom te Yaxya lay tudd te moo koy njëkk a tudd ci histoire àdduna kenn musa jiitu Yaxya ci tur woowu li may wax nii boo demee sootu Mariama fa nga koy fekk alxuraan bi leer nañ na nassu di ay baat yu yomb yu mën a tekki waaw yàlla na ko danaa la may doom ci tudd Yaxya waaye nag lan la ko yàlla wax bi nga koy may doom waaw nan moo tax bi ko yàlla waxee loolu Yaxya la mu ko njëkk wax mooy loolu naka la mën a amee waaw naka waaw xaala rabbi anna yakun li xulaamun waaw wa kaanat imraati haaqiran wa qad balagtu min al kibari hittiya man mag la sama soxna mag la nan nga may mën a maye doom ndax as yi ñu àggoon kenn àggatu fa jamono ji di am doom
nii waaw xaala kasalik xaala rabbuk huwa alayya ayin yàlla ne ko loolu lu yomb fi man la waaw waxad xaadu min xablu walam takku sayan ba ma lay bind yow jëliwuma la fenn kon may la doom lu ma yomb la sag mag du ci dara sa soxna am juróom-ñett fukk ak juróom nga am juróom-ñeent fukk ak nanga ma may leen doom comme ni nga ko defoon ci Ibrahima yàlla ne ko loolu dara lu yomb la ci man ndax maa leen bind te jëliwuma leen fenn kon su ma la bëggee may mën naa nekk waaye yàlla tegal koy condition waaw léegi nag Sakariya ne ko xaala rabbi ij'al li aaya kon nag bay ma def kawteef ndax loolu moom kawteef la waaw yàlla ne ko kawteef yi ma lay defal nag fokk yow nga bokk ci mooy da ngay toog 3 jours bul wax ñetti fan yoo xam bu ko wax moo tax boroom xam-xam ne Yaxya bu waxoon ca fan yooyu du am doom waaw soo waxoon ca fan yooyu du am doom foofu la li ñuy tuddee taaxatul sumti ñëw mooy noppi dafa am énergie bu muy def loolu ko weddi nga laaj ko ahlu tasawuf mu tasawufoon yi sufiyanke yi moo tax ñu boole ko ci seeni principe waaw nii waaw nii mu ne ko gën aaya nga may defal yàlla ne ko mooy nga noppi xaala aayatu ko alaatu kalima naasa salaasa layaalin sawiyan na nga toog ñetti fan bul wax boo toogee ñetti fan bul wax yaram mi dafay togg benn énergie loolu science dem nañ ba découvrir ko nit ñi ëpp lu ñu noppi ñooy ëpp énergie yaram énergie boobu dafay mën a activer say wala njaan mën a am doole mooy tax li ma wax ki bëgg a faju ci science jërul sax muy jël garab góor gi dem docteur ñu xool ko ne ko yow sa ndox dafa faible amooy wala njaan na bàyyi ba étape bi may wax soxnaam door a set ci laab mu observé tàngooru yaramu soxna si moom tamit mu am ñetti fan wàññi ay waxam dafay jur énergie boo xam ne dafay nekk ci yaram jërul jël garab jërul jëri doom jërul dem docteur jërul def dara pour ci wàllu science rek ndax loolu Alxuraan na ko jàngale Yaxya sunu borom na ko danaa la may doom waaye ñetti fan ngay toog bul wax 3 jours yi bu ko wax waxaan na ko ci beneen barab waaw alaa tukallimu naasa salaasata ayyaami illaa ramsan toogal 3 jours bul wax jël junj rek ku ñëw rek joxañ ko junjal waaye bul wax mu noppi nag yaram yi chargé énergie mu mën a am doom kon yàlla joxewul dara ci lu dul xam-xam al hikma waaw ba man yootal hikma faqad uuti xayran kasiiran kon ki bëgg a faju ci science ak ku mën a doon muy julit muy yëfal ku mën a doon boo defee sart yi lenn lu lay teree amul njaboot amul mais nag il faut ngeen def ci positif kon léegi mu door a ñëw ci tàngooru yaramu jigéen gi tamit tàngooram woowu su bëggee mu gën di yokk waxtu bu mu segee ci laab ñetti fan njëkk yi na ko noppi rek mooy loolu il faut ngeen waxtaane ko li may wax nii ñu ko def ba am doom ñu ngi koy dégg biñ ci defee waxtaan 2021 ñi ko toppoon ba am ci doom yoon wi dépp dañ jaar te bañ amee doom tamit dañ ko waxee woon doom yu góor la ñu am de lii du baatin xam-xam kese la dañ koy jàng topp ko def ci li ñuy tuddee expérimenté muy expérimenté ko tajriba ko teg ko fi muy xam-xam du baatin du may su ma ko waxee ba noppi maa ki koy déglu ñoo ci yam xam-xam dong la kon ki yor jigéen gi bëgg doom war na bàyyi xel ci ne programme bi ko tubaab yi tegal ba mu ko topp dan lay sànq suñ mënoon a yàllaa ci jàpp buñ mënoon a éliminer africain yi seen jur mi éliminer nañ ko bu yàgg ndax teg dal ne ay programme am benn baaxu ci wuti na ay lekk yoo xam ne dara baaxu ci waaye teewul africain yi di am doom kon loolu moom mbirum sunu borom la bu ñu fàttali ko guerre Israël Palestine ci ay jamono bi ñu génnee 1948 benn juif liggéey ca moo njëkk a liggéey créer pion yi mooy jumbo yi xeet yooyu pour éliminer naar yi pour ñu bañ a bari pour ñu tamit ñu mën a wéradi ba duñ tal xeex waaye boobu nag daf caa boole woon nag wut ay garab defar ay garab yi docteur yu bari may ko waa Palestine information ba senn waa Palestine bañ koo jëfandikoo ñoom tamit information bi sennee comme ñoom du ñu noppalu mooy noonu bu lay fexeel du noppalu ñu ne kon léegi dañ leen di may ab dund ñu d'accord ci dund bi ñu liggéey leen ay jumbo liggéey leen ay meew yépp di leen ko jox ñoom ñuy naan moo tax toog nañ fukki at kenn amu fa doom ñoom tam ba ñu demee ba nandu loola ñu gaaw génn ci ba set seeni doom tàmbalee tegaloo ba tey ñu mat ay fanweeri million ak nangam muy bande Gaza histoire bu gudd la pour wan leen rek ne tubaab yi effort bu ñu mën def nañ ko ci africain yi pour seen doom ñu bañ a am doom
comme nag léegi muutul leen a napp nit ñaa ngi yeewu dañ leen di jox programme ci wàllu faju boo xam ne boo ko toppee doo am doom jigéen bu gisee réglam ba set bis bu ko ñetti fan yu njëkk yi rawee wala ñeenti fan yi ba juróomi fan yi ba juróom benn fan yi mu am leneen lu muy xaar pour am doom yàlla rek a fa sës jigéen yaramam dafay activé dafay am énergie buy tax buy sëy fi walax njaani war a mën a dugg teel a ubbeeku énergie boobu nag moom mën na koo observer boppam ci bu gisee régal ba nopp foofu la gën a gaaw a activé benn fan bu njëkk bi wala ñaari fan wala ñetti fan bi na koy xool saa bu yëgee ne bu amee xoolukaay yi ñu xoolee gis ne tàngooru yaramam weesu na 37,8 wala mu weesu 38,7 nga xam ne tàngooru yaram activé na ci déggoog boroom gërëm buy sëy di am doom waaw lii rek la kon boobu ci wàllu science benn ngoog yaxyaa bi ko yàlla may doom da koo digal mu noppi te itam même tàngooru yaram activé na ci boole di noppi jamono jooju ndax noppi képp day maye doom noppi ab diir moo tax alutasu jël ko boole ci seeni principe sumtan wa juuxan boobu ñuy jàng ndax noppi boo koy def dafa am lu tàngooru mun a énergie boobu mun a jox boo xam ne dafa lay dox sa digganteeg lépp luy tax ngay mooy yàlla dafay dox sa digganteeg lépp lu lay tax a tayal ci jaamu yàlla yeneen ak yeneen fi mu ne ki dem ba tayal ci jaamu yàlla bu tegee ñetti fan yum noppi rek yaram yi day amaat beneen énergie bu ko may mu mën a sawaraat ci jaamu yàlla même ba ci wéré di sax waaw te yaram bu sedd rek maara day taali kon loolu benn ci ngoom benn la ci wet googu pour ñu bàyyi ko xel kon ci wàllu science ci amum doom étape yooyu ay étape la bépp jigéen wala góor bu ci dégg su borom kër dara lu leen tere am doom ci wàllu science amul nañ ko bàyyi xel waaw lu mat a saytu la léegi nag bu dee nag ci wàllu faju nga xam ne góor gi xaj na moom yëg na ne dem na kër docteur wala mu am fu mu dem bañ na ko yow sa walax njaan dafa matut maam benn ndoxum siiti moo leen di rey ndax am na toppum siiti moo xam ne du feeñ ci sa yaram waaye dafay nekk ci sa deret walax njaan wu neer a juddu mu rey ko te sa yaram amul énergie bi mu doon wax pour walax njaan yi mën a judd kooku ñaari yoon la am bu dee góor benn mooy li ma waxoon mooy mu topp sart yi yàlla digaloon Sakariya mooy ñetti fan yooyu noppi googu noonu te ñetti fan yooyu mu noppi tamit mu ciy fexe bay jaxasoog soxnaam tamit di def étape yi ñu waxoon day am doom wa ilaa mu dem faju nan lay fajoo bu dee toppum siiti moo xam dafa nekk ci deretam nga xam ne amut fu ne faju na fa te ndoxum siiti mi bu nekkee ci deret ji tam day rey walax njaan yi te mën naa bañ feeñ ci sa yaram kooku nan la koy fajoo dangay dem nga wuti ndoxum koko lu toll ci 1 litre moom ngay wut litre bu ci nekk lii nga ci def nga wut reenu déemu bukki benn litre bi lu toll nii lay jël ren bu toll nii nga tàbbal ko ci bàyyi ko mu fanaan bu xasee faa nga tàmbali koo jëfandikoo day forox nag te itam du neex nga ciy jël kaasu 8 suba ngoon nga defal ci soxna si benn moom tamit soo ñu ci jëlee njaq bu njëkk jëlaat mu jeex ngeen jëlaat beneen njaq mu jeex ngeen noppalu semaine door koo tàmbaliwaat bu fekkente ne ndoxum siiti mi ci dara ji la nekk tax muy rey walax njaan yi wala jigéen gi la tee yaram mën a activé ndoxum siiti moo nekk ci dara ja ba tey day deñ li ma wax nii ku ko def traitement danga koy gis bu dee ci côté boobu la ànd ak nag sart yi ma waxoon ci wàllu science kon ki bëgg a faju ci science mooy lii ñu jàngale ki bëgg a faju ci garab nii lay def bu dee ndoxum siiti moomu la day wut ndoxum koko 1 litre mu def ci benn ren bu toll nii bu jëndee tàkk bi tamit day ren bu toll nii la ciy def bu toll ni baaraam bii moom lay dagg ba mu yem ci mu tàbbal ko ci litre bi bàyyi ko mu fanaan bu xëyee suba mu jël ci kaasu 8 su ngoonee mu jël ci kaasu 8 defal soxna si benn njaq saa buñ naanee ba njaq bu njëkk bi jeex ñu wutaat beneen njaq suñ ko defee noonu bu fekkente la leen tee am doom toppum siiti la kenn mënta fexe ba du wér parce que da koy raxas ba mu set te du génn ci sa yaram ba tey bokk na ci liñ mën a raxasee ndoxum siiti moomu ba tey xasum dànq nga wut ko rek xoj ci lu yam def ko ndoxum noonu saa boo maree naan ci ba tey mu raxas ndoxum siiti bi loolu tamit noonu ko xasum dànq ma ne noonu la ko reeni caxaat ma ne noonu la ko reeni ngi gis ma ne waaye bi ci gën a efficace mooy toppum siiti bi nga xam ne mooy rey walax njaan ci siiti bi mooy ndoxum koko moomu ak reenu déemu bukki bi te soo koy wut nga wut bu baax ci sàpp yooyu kon ki bëgg a faju ci góor ci wàllu ndoxum siiti boobu mooy bi ci gën a baax am na yeneen yu bari nag
bu dee ci wàllu science mooy li ma njëkkoon a jàngale waaw alaa tukallima naasa salaasata ayyaamin fee mu ne salaasata layaalin sawiyyan ndax noppi googu ngay noppi ci jamono boobu daf lay énergie bu mu lay jox boo xam ne yaram wi dafay fees ak énergie moom lañ tuddee taaxatu sumti waaw énergie bu maanaam énergie boobu dafay may yaram wi hormones yi mën a dund dafay may yaram wi walax njaani mën a dund microbates yi mën a dund virus yi mën a dund pour nga mën a am doom kon il faut ki bëgg doom il faut mu topp loolu di ko def ci wàllu science baa mu faju ci wet gii léegi tamit même jigéen ñi tamit ci wet googu bu fekkee jigéen goo xam ne tamit li ko tee am doom dafa nekk beneen feebar lu mel ni kis ki jigéen ñi am nga xam ne lumbi deret yooyu li feeg séyut mënu am doom kooku suba noo koy faje am na ñu koy opéré mais opéré bi garanti wul parce que day ñëwaat kis saa boo ko opéré mën naa ñëwaat mu benn parce que du set bu jamono bi nga koy opéré nag moom mën nga ko opéré dem am doom am na bataay waaw jigéen ñëw na fii ne dafa am kis ma ne ko soo bëggee am doom da nga koy opéré ndax boobu foofu la toll ba mu ko opéré la am doom fa saase waaye du tee nag day ñëwaat jigéen ñëw na tamit amee kis bi ñu jox ko garab yooyu mu dem naan ko kis ba seey boobu yi seey nag moo gën ku ko mën a def moo gën waaye ku àgg ci situation bi mën la opéré nag alhamdulilah boo dajee docteur yu ko man ñu opéré ko mën am doom waaye kis moom bu nekkee ci jigéen mun li fee kis bi dañut mun ta am doom ah ñii dañ ci am ñetti lumbu deret ñii am ci ñeent yemul fenn mu yéeg a wàcc rek ngay xaw a dee mu def la ay biir yu métti yoo xam ne xamoo lu mu sa borom kër yàlla may na def na ko mu doon góor ndoxam baax na waaye lu ndoxam baax te kis bi nekk ci yow mënoo ko dindi bu dee ci wàllu seeyal kis nag la ca gën moom laay wax waaw la gën ci wet googa waaw da ngay wut xasum mbépp ngay wut xasum mbépp ak reeni di góor yooyu ngay wut nag def ko xooj ko di ko naan wala nga baxal ci lu yam di ko naan par kaas suba bëccëg ngoon mu seeyal kis bi waaw mu seeyal kis bi jigéen ñi am kis ak ku ko mën a am ci nit ñi te bëgg mu seey wutal loolu xasum mbépp ak reeni di góor nga xooj ci lu yam def ko ndox naan baa nga baxal ci lu yam di ko naan par kaas suba bëccëg ngoon baxal ko nag moo gën togg ko ba mu ñor nga ci am kaas bu yam suba bëccëg ngoon day raxas kis ba mu set nii bu dee jigéen ñi nga xam ne dañ doon am doom ba yàgg ñu taxaw wala jigéen ba tey tamit gu mës sa am doom te kis waralu ko kooku nan lay def ci wàllu garab lan lay faju su boobaa waaw xasum sump lay wut xasum sump ak xasum xoos ñaar yooyu lay wut tamit defe ko ni ko kii doon defe baxal ci lu yam togg ci lu yam jurul muy foor di ko naan par kaas suba bëccëg ngoon wa ilaa mu xooj ci lu yam di ko naan bu yam jigéen gi taxaw wala ki ñàkk am doom te ki bëgg am doom te amu ko te fekk kis waralu ko xasum sump ak xasum xoos yooyu lay boole moo koy faj de ñu ko def ñépp fajo ci ñu ngi koy dégg moo koy faj ku ko topp nii ñu ko waxee loolay teree am doom nekku fi ndax yàlla la gën a bëgg te mu dalaa bind ngir loolu bi mu lay bind indi na ci àdduna pour nga amul njaboot a tax ngay góor ngay jigéen daal lay indil garab yi koy maye nit ku ñuul ak ku weex ak tubaab ak ñëpp ci am koo ko def rek ci ni ñu ko waxee loolay teree am doom nekku fi ndax parce que feebar boo gis li koy faj mi ngi fi waaw li koy faj mi ngi fi bu dee jigéen ndax gis nga li ma doon njëkk a wax ci wàllu science ci faju nga xam ne jigéen gi dafa gis régalam set na ñetti fan yu njëkk yooyu na ciy sëy bu baax mook borom këram te muy xool tàngooru yaram waxtu bu mu yégee rek muy guddi mu bëccëg comme yàlla dagal na sëy guddi dagal na ko bëccëg waxtu bu sa tàngooru yégee rek sëy leen bu ngeen bëggee njaboot waaw rawatina su ngeen bëggee doom ci góor fu tàngoor yu njëkk yéege rek parce que li ma waxoon ci sëy bu amee rek ñaari walax ñaari góor moom buy ñëw bu góor bi mooy jiitu chromosome yooyu ngeen te gis nga chromosome yooyu 23 lañ chromosome X 23 la chromosome Y 23 la nga gis foofu tamit nga xam ne yàlla ku xereñ la parce que tubaab yi ci gëstu yi dem nañ ba gis ne yàlla moom mooy am na kuy bind moom kii loolu moom kenn weranteetu am na ko bind kenn du ko renteeki
te loolu bu ñu jàmmee ci xul huwallaahu ahadun dañ ko fay fekk ya saar wi jàngale kenn sunu borom nga xam ne mooy sàkk te kenn sàkku ko moo def nit ñi di mën a jur te kenn juru ko mooy def nit ñi di mën a am doom te moom amul doom fa ngay xamee kàttanug yàlla jël leen qul huwallaahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad boo tàmbalee qul huwallaahu ahadun di wàññi xaraf yi ba agsi ci lam ya 23 ngoo nga bàyyi laam gi tàmbalee ci deel gi mooy ya lid googu ngay tàmbali walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun muy 23 xaraf nga xam ne kon benn xaraf rek moo ne ci digg muy yàlla muy laam googu li ko féete nii lépp 23 chiffre la li ko féete nii lépp 23 chiffre la te mbooleem chromosome yi nekk ci doomu aadama yëpp 23 rek la ñaari chromosome yëpp boo ci jël 23 la kon kenn rek ay bind lu jar a bàyyi xel la kenn rek mooy sàkk muy yàlla loolu mooy li tëj ñëpp te lépp yàlla nga ko dëxañ ci qul huwallaahu ahadun moo tax ci borom xam-xam yi waxoon ne tamit ki bëgg doom tamit ànd ak sart yi ñu waxoon ci science yëpp war nay jàng lixlaas lu bari waaw war nay jàng lixlaas lu bari mais qul huwallaahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bu dee nag jigéen ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu régal mooy dañoo seen régal dafa normalu am na yu bëri yuñ mën a def pour régal boobu mën a normal am na tamit jigéen ñoo xam ne li leen teree ab doom seen régal la bu yéegee nag dootuñ mën a am doom su wàccee ñu am doom lu ëpp nag ñaar day yéeg léegi sax mu dem ba da leen def ay bopp yu metti kooku nan lay def bu dee kooku dafay bindlu ginnaaw bismillahi rahmaani rahim mu bind sahidallahu annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist laa ilaha illa huwa asisul hakim moom lay bind ñetti yoon def ko téere bopp bu dee loolu la moom fa saasa day daal di wér waaye tamit war nay baxal korisol képp sa régal ñàkk normal da ngay baxal karisol bam ñor nga di ko naan par kaas suba kaas ngoon te boo koy baxal tamit nga tàbbal ci benn xobu laurier boo gis régal day metti wala dafay retard wala dafay ñëw wala pare daa dañ baxalal xobi karisol rax ca benn xobu laurier di ko naan suba ngoon régal bi day normal tey dem ngay baxal naanaa ordinaire bi di ci jël moom tamit kaas suba ngoon régal bi dafay normal nekk fa mu nekkoon lii rek la bu ko mënee tamit na bindlu li ñuy tuddee xunóot bu ko bindloo mu def ko ñaar benn bi na ko def ndox naan ko benn na ko def téere takk ko régal lu ko tere am doom mukk ci àddina ñaara ngoog bu yàlla dogalee nag ñoom ñu dem ba am doom tamit doom jooju lu mat a bàyyi xel la wala mu dem ba jël ëmb su jëlee ëmb tamit pour ëmb bi bañ a yàqu dafa am ay gàncax yu mu war di dunde yan gàncax lay dunde la ca gën mooy na nekk li ëpp ci lu jum wala fur wi lu ëpp même salade dafa war bokk ci dundu jigéen li muy lekk war nay am limon li muy lekk war nay am kaani xeeñ ordonnel bi te mu nekk lu yam li muy dunde war na am tàndarma waaye par ñaar doy na ci waaye su demee ba dugg weeram nag na wut tàndarma lu toll 2 kilo jaxase ko diwu olif di ko jël 7 doom suba teel bu demee ba dugg weeram dana am doom te genn wéré du ci topp dana am doom ca doom ji buy judd day mucc du indaale benn maladie te diir bi mu ëmb tamit di jël benn doomu tàng wala ñaari doomu tàndarma du ci am stress maanaam du am problème parce que loolu la yàlla waxoon nu mu tuddati sayyidatuna Maryama waaw waxoosi ilayka bi gis naqla tusaxna alayka rutaban janniya fa kulli wasri bi waxari aynan fa imma tarayinna min al basari ahadan jeex na booy lekk tàndarma yàlla da lay musal ci tiitaange musal la ci jàq musal la ci firfiri musal la ci xol buy tëb musal la ci yu baree bare te mooy lii ay ayaat la yu nekk ci téere bi ñu di ko jàng ñi am xel ñëpp di ko jëfandikoo soo fi bàyyee nag lu fi mbindeef def nga indi te loolu wóor doomu aadama day dellu ci li yàlla bind pour mën a am solution wala ñay jàngale la yàlla bind kon loolu benn la ci jigéen bu ëmbee nay jël donte ba set benn doomu tàndam wala ñaari doom tànn koy jël dana dox diggante mag tiitaange yooyu wala yooyu xalaat yooyu ñuy am yëpp da koy éliminer wala seen xol boobuy tiit di firfiri da koy éliminer waaye bu demee ba toll ci weeram nag na wut tàndar mu toll 2 kilo ba ñett mu def ko ci sewoo jël liitaru olive sotti ko ci di ko jël par juróom-ñaari doom diir boobu mu koy jël tamit war na wattane ko yeneen xeeti suukar yëpp
wala yan xeeti ñam yi nga xam ne surtout naani gaas yi mu koy wattandiku li ëpp ci ab dundum tam na nekk lu mel ni salade ab dundum tam na cay bokk mooy lu mel ni limon gis nga jigéen bu toogee lu yàgg te am doom daa fekk garabug lingom même garabug lingom képp boo doon toog ci kër gi rek mu defar sa yaram toog ci keppaaru maanaam garabu limon ngay toog ca kër ga wala ngay dagg joxobe tuut di ko baxal di jaam kaas bokk na ci liy dindi jafe-jafe ñàkk am doom ku mënta am doom lu baax la moo tax jigéen limon war na bokk ci dundam kaani xeeñ war na bokk ci dundam parce que dafay ubbi sadit yi nga xam ne tewoo yooyu deret ji mën a circuler te da koy raxas ba mu set kon bu defee noonu buy am doom day am doom te du indaale benn maladie bokk na ci li gën ci jigéen mooy buy door a am doom nañ ko jox café mu naan café nañ ko seggal café lu yam bu mu foor bopp waaye bu mu woyof mu am te donte ñaari kaas la benn xeetu tawat boo xamee ne day topp ci ginnaaw am doom du ko dal même xotti café yooyu ëmb café gi loolu tamit di ko baxal di ci am kaas bu yam lu baax la ci tawati jigéen ñi tawati jigéen yépp nag laa wax jafe-jafe butit njurukaay tawati fibrome yi tawati ween yi mooy ween ñi ragal cancer ween xeet yooyu yëpp moo ne xott wi ëmb doomu café gi da koy faj ba mu wér te ki koy naan mënu ko am wala ki ñuy jox café googu ci niñ ko tàngal ba jaar yoon te suukar sa yam day dox diggante nit ki ak jigéen bépp xeetu cancer bu koy dal muy ci butitu njurukaay gi muy ci ween yi muy ci yëpp muy seewe fu mën a doon nañu tàngal café te café ga am tàngal bu baax nag laa wax café ñu tàngal ko nañ ko war a tàngale jigéen nante ñaari kaas doo dégg canceru ween doo dégg canceru njurukaay doo dégg benn xeetu cancer ci yi dal jigéen ñi wala jafe-jafe ginnaaw am doom yi loolu borom xam-xam yi wees nañ ko bu yàgg science wees na ko nit ñee ko fi ba rek waaw waaye tubaab yi koy topp ñoom ñoo koy def mais ñun bàyyee ñu seeni garab ñoom dañuy jël seeni garab jox ñu ñoom di jël yii ñuy wax di ko def ñoom mu di leen jariñ bokk na ci jigéen buy am doom te ñu bañ ñu opéré ko même buy jël tàndarma ji kenn ko opéré waaye ki jëlu tàndarma ba mu rëcc ko mu dem ba toll fi mu war a amee doom mu ragal opéré tamit am na beneen solution loolu yaa ngi koy fekk ca téere ba ñu tuddee Tuhfatul Mutadarrihin waaw bi jaahi Mikaayila abdi nihama wa nafiya ijhal misla xaysin karama bi jaahi Israfila foofu lay tàmbalee di ko bind ko ba xas dëgg jeex ñu defal ko saafara mu naan ci ñetti guux diw ci jumb xam mu wàcc kenn du ko opéré loolu moom ba geneen fànn la pour wax leen ko rek waaye tànnama ji tamit jigéen gi ko jël ci weeram par juróom-ñaari doom du gis opéré même boo demee hôpital ñu ne la da ngaa weesu fi nga war a amee doom buñ la opéré nañ ko wutal tàndarma jooju defal ko ci olive mu di ko jël lu mu gën a gàtt gaaw dana am doom ci jaam ak salaam nii la kon liñ ci bëggoon waxtaan bari na lool danañ ci ñëwaat yeneen i jotaay tamit incha allah